l'islam, les noirs ne vont pas au paradis. Il y a un hadith là-dessus. Désolé monsieur, mais il existe bien un hadith qui dit que les noirs vont aller en enfer. Je suis dans le hadith en question, donc Mishkat al-Masabih 119. Abu Darda rapporte que le messager de Dieu, donc Mohammed, a dit: Dieu créa Adam, lorsqu'il le créa, il frappa son épaule droite et fit naître sa progéniture blanche comme des petites fourmis. Il frappa son épaule gauche et fit naître sa progéniture noire comme s'ils étaient du charbon de bois. Puis il a dit au groupe de son côté droit, donc les blancs, au paradis et je m'en fiche. Et il dit au groupe de son épaule gauche, donc les noirs, en enfer et je m'en fiche. asalaamaaleykum vidéo bi nag yaakaar naa publié woon nañ ko jamono bële ci ginnaaw ci chaîne bi ndax am na ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo ñu ko fa yónnee woon doon ci réagir di wane ne xaddiis yi wax yi nga xam ne moom lañ ciy wax te jamono bu ne mu mel ni day am luy ñëw di ko firndeel may leen ñun de wax dëgg yàlla lu ñuy wax du lu jafe ndax ñun yàlla dogal na waxuñ suñuy wax ñun li yàlla wax képp la ñuy wax yàlla nag li muy wax képp ku wax lu wuuteeg moom lu ne rek wala ku ne kooku la muy wax du lu wér li ci doy waar nag mooy dañ naan yonent bi moo ko wax mu mel ni yonent bi nga xam ne ndawul yàlla la woon yàlla da ko joxoon ab message am mu waroon koo jottali mu mel ni yonent boobu yàlla da ko doon jottali loo ab message am mi ab téeréem mu ñëw jottali ko ba noppi ëlbatiku moom di wax ay waxu boppam yoo xam ne sax day ñëw di woroog li nga xam ne moom la yàlla wax te loolu liñ ci wane bari na lool depuis ay at ñoo ngi koy wane bii nag mu nekk boo xam ne sax macha allah dafa am solo lool nag wax dëgg yàlla moom bu am solo la ci képp koo xam ne ku ñuul nga nit ku ñuul nga di wut a défendre ay xadis ak nangam leer na nañ nee nañ seen xadis yi taqal nañ yonent bi askan nañ ko ab wax xam nañ ne loolu du yëfu yonent bi waaye yéen ñi gëm yéen ñi gëm xadis yi te nekk nit ñu ñuul te naan da ngeen koy wut a défendre seen xadis bi moom ñëw na ne yéen ñu ñuul ñoo ñëpp yéen moom safara ngeen jëm yéen balaa dara di xew maanaam yéen la yàlla di wax yéen jarut ngeen di sonn ay di sonn ca lu baax ak di jéem a góorgóorloog di arab loog di naar loog ya ca topp yooyu yëpp ngeen di def jarut ngeen ciy sonn yéen safara ngeen jëm te jamono bële ñoo ngi ko doon wane te loolu dafa bëri ci seen téere yi mooy seen xadis boobu ngay wax ne nga xam ne day wax ne képp koo xam ne dafa nataal ab nataal ëllëg jahannama la jëm nga xam ne maanaam ku ci photo ci yéen wala mu defi vidéo ci yéen wala ba ku ci photo ci yéen wala mu defi vidéo ci yéen na ko leer ne ëllëg moom safara la jëm moo tax li ngeen wax dafa doy waar faaw ngeen bàyyi xel diine yàlla ak diine nit ñi yàlla diineem dafa matale nit ñi nag seen diine seeni bëgg-bëgg ak seeni gëm-gëm ak seeni aada ak seeni yëg-yëg moom la ñuy jël di ko ca dugal loolu nag lañ leen jàngal ngeen jàppee woon ko islam bu yàgg te dara boolewu ko ki islam loolu sunnisme la di sant yàlla bu baax nag ci jamono bii ñu toll lu bari ci nit ñi ñu ngi tàmbali di ràññee ñaar yooyu muy islam ak sunnisme ndax islam moom téereb yàlla moo koy jàngale sunnisme nag moom dañ lay wax ne la seen diine de 60 à 80% du alquran maanaam ñoom alquran du seen delluwaay ñoom seen diine yàlla actionnaire minoritaire la ca maanaam lu néew la ca am lu néew a néew a néew a néew leneen lépp ay nitee ñëw di ca dugal yii ñu ciy taqal yonent bi te yëpp di ay kàcc nag yii ay nit ñooy ñëw di tëral ay atteeka di def ay fatwaawaka di def yi kenn xamul loolu ñu jël ko jàppee ko diine nit ñooñu nag ñooy indi aw wax di wax ne yéen lu mën a xew lu ngeen mën a gëm ci yooya coono bu ngeen ca mën a daj jarut ngeen di sonn yéen bañ leen bindee ca aadama ñu ne yàlla moo sàkk aadama moo bind aadama ca mam ko bindee daa dóor mbaggum ndeyjooram ñu weex ña ca lañ génnee mel ni xorondom ñu daw mu dóor mbaggum càmmoñam ñu ñuul ñi génnee ca ñu mel ni man mel ni këriñ léegi nag ña nga xam ne nag ñoom ñoo génnee ca ndeyjoor wa ñooñu ñoom fal nañ jëm ñoom ñoo ngi jëm àjjana mii ñu weex ñi ña génnee nag ca mbaggum càmmoñ ba di ñun ñu ñuul ñii man nag bokkuma ca ndax gëwma lu ndax man gëwma seeni wax li yàlla wax laa gëm
kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm xadis yi te nekk ñu ñuul ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi maa yéen moom safara ngeen jëm ak lu mën a xew jaru sa ngeen di soow nga xam ne kon mbir mi noonu la demee te loolu kum ci mën a doon ci yéen suñ la ko waxee xam nga ne loolu munoo koo nangu munoo koo gëm ndax yow sa bopp mën nga gisal sa bopp ne lii day weddi aaya yàlla yu leer naññ nga xam ne ku wax ne yonent bi moo wax lii wala nga gëm ne yonent bi moo wala nga gëm ne yonent bi moo ko wax yaa ngi saxal ne yonent bi da daan wax loo xam ne day weddi njàngalem yàlla ci lu amul benn sikki sàkk ndax yàlla moo wax ne man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab képp koo xam ne jëf nga lu baax moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen nga xam ne foofu ay melo ñëwu fa de ku weex ak ku ñuul ñëwu fa ndax dafa am loo xam ne dafa mat a bàyyi xel ci alxuraan lu mu jàngale ci weex ak ñuul ak wuute gi ñu wuute ay làkk yàlla dafa wax wa min ayaatihi xalqu samaawaati wal ardi waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum yàlla mu ne dafa bokk ci ay kéemaanam binduk asamaan yeeg suuf si ak wuuteeg suñuy làmmiñ ak suñuy melaw nga xam ne suñuy làkk wuute gi mu wuute ak suñuy melo mi suñuy couleur wuute gu ñu wuute suñ borom mu ne loolu ci ay kéemaanam la bokk ñii nag ñëw ci critère weex ak ñuul ñu ciy dugal nit àjjana di ciy dugal nit safar te yàlla wax ne man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiha bi gayri xisaab yàlla mu ne ku jëf lu baax moo xam mii góor moo xam mii jigéen te mu nekk ku gëm suñ borom mu ne ñooñu danañu leen tàbbal àjjana ñu nekk foofu ñu di leen fa wërsëgal ci lu dul ñu leen xisaab yàlla waxaat feneen ne man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wa najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yacmaluun yàlla wax ne képp koo xam ne dangaa jëf lu baax moo xam mii góor moo xam mii jigéen te mu nekk ku gëm mu ne ñooñu danañu leen dundal dund gu teey te danañu leen fay ay yool yoo xam ne ñoo gën a rafet la nga xam ne nekkoon nañ di ko jëf mu nekk lu leer yàlla wax lii mu doon lu leer ñii nag ñoom ci baasu weex ak ñuul nga xam ne dafa bokk ci kéemaanu yàlla yi ñu sukkandiku ci base boobu ne yonent bi moo wax ne ñi weex ñi ñoom àddina lañ jëm ñu ñuul ñi ñoom safara lañ jëm nga xam ne loolu sax day wane seen mentalité bi nga xam ne moom lañ yor yaakaar naa ñi nga xam ne dinañu suivre jamono bii ñu toll yenn débat yi am rawatina sax France xaw ma ndax ñenn ñi du ñàkk di am ñu ko suivre maanaam xeetu comme ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci maanaam ci côté li ñuy wax Maghreb bi nga xam ne dañuy am seenub sœur ku ñuul takk ko mu jaral leen ñu ciy wax yenn kàddu yoo xam ne ñenn ñi di ci def ay vidéo di ci wax ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne xam dañuy wax ne même su fekkee ne sax dañoo bokk diine sax ñun loolu bëgguñ ñooñu di sëy ak suñuy sœur nga xam ne li yàlla di wax ne innamal muminuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ñoom doxuñ ci loola te li waral loolu mooy jàpp nañ ne ñoom weex gi ñu weex ñoo gën ñu ñuul ñi ñoo gën ñu ñuul ñi te kon su boobaa sax xaw ma métis yi ñoom nu ñu war a def su boobaa xanaa kon laxaraaf la ñuy dem wala fu ñu war a dem ñoom su boobaa métis yi ñi nga xam ne ñoom weexuñ ñuuluñ mu nekk lu jéggi dayoo nga xam ne maam seen njàngale sax moo dul am benn cohérence ndax daf mel dañ dul xelaat te yàlla li mu wax ci alquran dafa leer dane wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila yàlla mu ne moom moo teral doomu aadama yàlla mi wax ne moo teral doomu aadama nga xam ne teral na leen ba noppi moom moo wax ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa xabaa'ila
li taarafu mu teg ca lan inna akramakum inda allahi atqaakum nga xam ne yàlla mu ne yàlla nee na moom moo teral doomu aadama ji ñëwaat fii ne ñi gën a tedd ci yéen fa yàlla moo ñi gën a bàyyi xel yàlla nga xam ne nekkul ne nit ki dafa weex wala dafa ñuul wala dafa mel neneen ba tax loolu mu mën caa sukkandiku jàpp ne moom moo gën a tedd ki mel neneen loolu wéru loolu ku ko gëm rek weddi nga yàlla ku gëm ne loolu yonent bi moo ko wax yaa ngi gëm ci sa bopp ne yonent bi da doon wax lu wuuteeg lu ko borom bi wax loo te su boobaa suñ borom lam ko doon dànkaafoo moom tàbbi na ca biir te kon tamit wax dëgg yàlla ku ko gëmit na bàyyi xel ne moom ca boppam jarut miy sonn nag naan di wax naan ñii dañoo weddi yonent bi ñii dañoo lii ñii dañoo laa yow xamal na weddi nga yàlla yow te ci biir weddi gi nga weddi yàlla ci biir weddi googu nga weddi yonent bi ci la ko borom bi wax loo mu wax ko ci biir alquran na moom toppul lu dul liñ ko wax te it weddi alquran ci ngeen sax ndax alquran dafa saxal ne alquran mooy waxu yonent bi ndax mooy message am moom la doon jottali yéen ay nit ñëw wax leen leneen ngeen weddi li yàlla wax topp la nit ñooña wax kon lu mën a xew yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm leneen lu dul téereb yàlla ci diine yéen moom lu mën a xew ci weddi yàlla ngeen sax loolu moom sikki saaka amu ci léegi nag xam leen ne yooyu ngeen gëm nee nañ yéen lu mën a xew safara ngeen jëm te ni ma ko waxee woon rek képp ku gëm xadis yi gëmal ne soo photo nii ab photo wala nga vidéo ab vidéo gëmal na yow safara nga jëm kon war ngeen a xoolaat li ngeen di gëm su leen yàlla namme leen ndimbal di ngeen gëm lim leen gëmloo lu mu leen gëmloowul lépp da ngeen koy gas suul ndax liñ leen ci wax a ngi noonu mu nekk lu mat a bàyyi xel nekk lu mat a xam kon nag mbir yaa ngi nii kenn ku ci ne na jël temps xoolaatal boppam te wax yi may wax mu ngi noonu ñi nga xam ne gëmuñ islaam ñenn ñi sax gis naa ñuy wax ay xeetu kémit fii nii nga xam ne ñoom pour ñu mën a am fuñ taxaw sax faaw ñu sukkandiku ci xadis yi pour mën a wax ci seen xadis yi rek la ñuy sukkandiku luñ bëgg a wax di ko wax ci seen xadis yi la ñuy sukkandiku liñ bëgg a wax di ko wax ñenn ñi da ngay dégg ñu naan ñoom gëmatuñ islam may leen munoo leen a weddi lu ngeen xamut yéen sunnisme ngeen weddi parce que loolu lañ leen jàngal dañ leen a wax ne mooy islam ngeen jàppee ko mais weddiwu leen islam parce que xamu leen ko lu ngeen xamul munoo leen koo weddi kon mbir yaa ngi noonu mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne yow yaa war a bàyyil xel sa bopp mbir yi xoolaat ko delluwaat ci téere bi yàlla di ko seetantal xool li yàlla waxal boppam ci téereem su boobaa yii yëpp yéen a koy weddil seen bopp ba set wicc rawatina ngeen boole ci sax dem di liiri seeni téere di xam njombe ya nga xam ne ñoo fa nekk ak njombe yi nga xam ne moom lañ koy waxal yonent bi ak xeetu weddi yàlla yu bon ya nga xam ne moo fa nekk ak xeetu ñàkk teggin gi ñuy ñàkkee teggin yàlla ak yonent bi ci biir téere yooyu kenn ku ci ne dem xool ko xam ne li ñuy wax diine du mbiru parparloo du dara diine xam nga lan la yëfu yàlla la te kenn ku ci ne yow la sa diggante ak sa borom loolu nag ku ci yeewu doo fi nekk di wut fooy far ak foo dul far li lay ñor mooy dëgg soo xamee dëgg gi nga jug dem jëm ci mbir mi fala ne du organisation du affaire mbooloo du affaire parparloo du affaire dara dëgg képp la su fekkee ne dëgg rek la ñor demal nga gëstu ko xam ko dund ci mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum